kenn koo xam ne tey ci jege ñaale ki nga xam ne moom mooy Babacar la bokk asalaamaaleykum papa ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam maa ngi lay fay. waaw man maa ngi tudd Bara Diagne nekk mag si kii dem ki muy Babacar Diagne waaw. tey jii mën nga ñu ñëwalaat ci mbir mi ni mu demee. waaw mbir mi moom xam nga wax si ni mu demee te fekkee woo ko dama naan ni nun ko jote nun ko jote mooy da doon ñibbi ñu agressé ko boobu ñu koy agressé am na ku mu supporté woon ñu agressé ko boobu agression bi ne ñu mooluñ ko dóor ndax ci corps bi gisuñu si deret ça veut dire que kon xëy na loolu dëgg la mooluñ ko dóor boo ma itam xam naa ni ndax mi ngi yoroon moto mi ngi yoroon portable mi ngi yoroon xaalis certainement aussi donc li tax mu dóor ya metti mooy xam naa da doon fayu ndax moom nekkul woon ka nga xam ne da ngay ñëw rek bëgg jël yëfam mu bàyyi la noonu bu nga nekkee mbooloo dina jàmbarloo yéen donc xam naa loolu xëy na moo indi loolu mais noonu daal luñ ko déggee ñu jël yóbbu comme foofu nag fi mu daanu soriwul hôpital bi loolu moo tax ñu mu nekkoon dalal jàmm waaw loolu daal luñ ko jote nun waaw. moom dafa daal di ñàkk bakkanam sur le coup wala nañ ko mujjee yow hôpital. non dem na ba hôpital magam fekk ko fa am na beneen magam Mansour gu toogoon fii léegi fekk ko fa mu ñaan na ko café sax nee na maa ngi café ak banaana mu naan café bi mais banaana bi eggalewu ko waaw après si luñ ko médecin yi jël nañ ko traité ko def na ay scanner def na ay scanner ak yenn rajo yi ba ñu def ko prévision encore paraît-il ba muy génn quoi ñu libéré ko pour mu war a dem mais si ba muy génn ba si buntu hôpital bi mënatul mu ne tànkam bi dafa diis magam ni xaaral ma indi oto bi ñu dem di jël oto ba mu ñëwee fekk ko mu lâché carrément magam xamul kuy ñàkk bakkanam xam naa ni mais loolu la woon mu woo médecin yi ñu ñëw teg ko si brancard dugal comme ça ba mu yàggee ñu wax na mu génne. kon moom fajoon na ko ba muy génn. fajoon na ko ba mu génn def na benn jéego paar génne fajoon na ko fajoon nun ko ba ñu ñuy saye muy génn ba muy génn di dox ñu téye ko nii mu ni tànkam mi dafa diis ñu wàccee ñu kooku mag yi daal ni xaaral ma jëli oto avancé oto bi quoi pour dogale ko ba mu dem jëli oto bi ñëw fekk kooku egg na suuf moom mais ba mu ñëwee déjà gis na lu mu yëkkati mu daanu mu woo médecin yi ñu ma ñëw teg ko brancard dugalaat ko yàgg si biir torop bon finalement ñu woo ko dugal ko si benn bureau expliqué ñu ko noppalu na. ñoom bu ñu defee scanner ba pare xanaa ñoom dañu gisul dara moo tax ñu libéré ko mu nekkoon dem. bon mënuñu xam wax dëgg yàlla mënuñu xam de toute façon kooku daal ay kii la nga xam def nañu ko. bon xëy na duñu gisul dara nag. loolu moo tax mais xam nga souvent lu mel ne hémorragie interne peut-être genre rajo bu ñu def xëy na wane wu ko je sais pas xamuñu daal ñun xëy na autopsie bi demee wane lan moo ko rey carrément mais daal à la suite de cette agression là si la amee loolu voilà. def naa si dënn yaakaar rek laa am ndax xam nga mbir yi moom comme nekk da waaw yaay ñoo koy wax mais nun ndax yooyu yëpp egguñu sax fi ma nekk man mi di wax ak yow sax corps bi duñu ma wax nangam rek mais gisuma sax corps bi ndax ba nu ñëwee xam nga la nga xam ni agression la police def enquête du ndongo sax yow nga xaw corps bi ndax xëy na peut-être mën nga changer dara ou je sais pas mais en tout cas corps bi sax ndongo guñu ko woon voilà xam nun daal identifier nañ ko mais pour corps bi carrément xam fan moo gaañu ndax xëy na boo ko summi woon nii di nga gis ni benn trace quoi deretal wala yooyu mais yooyu yëpp wax dëgg yàlla mun ñu si répondre waaw mun ñu si répondre quoi. moom jotoon na fa soxna. oui amoon na soxna am ñaari doom. am na soxna am na ñaari doom. voilà jàmbaar la woon ko baax la woon jàmbaar la woon. jullite. macha allah sëñ Babacar Sy mooy turandoom moom ñu ko tuddee sëñ Babacar Sy la ko sama papa tuddee donc. boo fi ñëwee suba da nga gis daayira yi ñu ngi fi woon tey jii moom ndax ci responsable daayira la bokk donc amoon diine teel a liggéey nag teel a commencé liggéey aussi macha allah li mu nekk xale yëpp teel na commencé liggéey ndax dafa am métier ba métier moo koy dafa ubbi atelier waaw donc teel na commencé liggéey menuisier métallique moo doon liggéeyam menuisier aluminium waaw mu ngoog bon mais daal loolu la daal macha allah rek. léegi lan ngay wax ci làmb ji agression yi fii am. non làmb ji moom état bi na si jóg wala ñun suñu koñ daan si jóg. ci naka mooy au moins suñu koñ ñun ñoo ko moom ñun bokk noonu ci quartier yi Médinatoul Mounawara bii ci quartier yu gën a organisé si Sénégal je le dis au fort bokk nañu si quartier amul conseil des notables amul conseil
nu koy waxati association depuis 78 ba léegi ñun nekk fii lépp la nga xam ne moo fiy baax ci koñ bi ñun ñu koy def daan toog ba làmb ñëw bërki de mu bëgg a yàq suñu koñ fii man ni may wax yow nii bii nii kër gi ñaari grenade lacrymogène benn baa ngi nii bii nii grenade bi fii ci mooy bunu sànni woon fii waaw mais manifestation xoolal koñ bu ndaw bi l'autre jour xam nga fële cabinet médical la day cabinet médical cabinet boobu sa fenêtre ba la lacrymogène ba dal mais koñ yi nan nga fiy sànne lacrymogène donc am na ya nga xam ne aussi bon agression bi ok d'accord mais lacrymogène moom wax dëgg yàlla fii nii c'est pas la première fois ñuy toll fële sànni mu dugg fi démb man témoin oculaire man maa si yem bum si digg kër gi bu fekkoon kenn day kii te la yii nii baaxul bu nu rawul ak lacrymogène yu jëkk yi genre bi dafa dëgër xam nga kii ku mu laal toj ca bopp dina am ña nga xam ne duñu leen koy dóor seen bopp toj ñu def ni bal la fekk lacrymogène bi la waaw donc bii dafa garaaw gisoo deuxième lacrymogène baa ngi ni ñaar ñi ñëpp démb si digg kër gi la dal te ñun jotee si làmb ji ñun seetaan nunu sax te sori na ko ñun sori nunu xam nga gis làmb ji fu mu nekk fii ak lii ça fait au moins 1 kilomètre 500 wala plus mais di leen dàq donc loo tax ma ni làmb moom man waxuma ñu arrêté làmb de mais làmb moom nan ko yóbbu te fa nga xam ne gortu ba ndax du ñuy wax suñu culture la mais ba muy nekk suñu culture du woon dóor ba mu nekk suñu culture nit ñi duñ liggéey ba pare bu ñu liggéeyee ba pare loolu ñuy daje entre ñoom yaa ngi dégg ñuy daje entre ñoom nga xam ni village bii mooy jóge fi dem fekki village bële institut ñuy daje loolu la làmb daan def làmb da daan boole làmb da daan dajale ay nit mais làmb léegi day diviser à commencer si fi ñu leen di seen face à face bi rek ñu reyande léegi mbër mi day nekk si fële si foofu di bëre supporters yi nekk fële ñoom itam di bëre di xeex waaw léegi nag te loolu kenn du si wax làmb ji nekk fii à 0 mètre ñun demuloo pourquoi chaque fois bu làmb amee dafa mel ne am na ñu koy tuddee xaw ma bulu la am na simol waaw loolu il faut ñu def benn vague daal lu nu romb yóbbaale ko buñ la romboon man mi buñ dajowoon ak man nii nun lay rombee di la palpé waale lépp ñu dugal sa loxo sa poste doo sañ a def dara kenn ñëw ni la nii aj la nii aj di commencer di làmb comme ça te on laisse faire mais ministère de l'intérieur bien sûr responsable administratif kan moo yore suñu sécurité c'est l'administration de l'État l'État c'est kii le ministère de kan moo leen di jox autorisation làmb doo ko tëgg te amoo autorisation di nga am autorisation intérieure BSDA fii war a jaar yëpp di nga fa am ñu siy gagné aujourd'hui c'est les promoteurs ak lutteurs yi même seen supporters am ñu dara lutteurs yi nag ñoom ils feront tout pour que lutte di continuer làmb nan la nekk mën a nekk métier ba nit ñi di ko bàkkoo di wax man làmb mooy sama métier làmb ça n'a jamais été un métier loolu métier tayal la làmb du métier nit ñi duñ daan liggéey ba pare soog a dem bëri ji mais léegi nga def ko métier xale bu ndaw entraîné ba suur yow amoo combat bëgg jënd 300 francs nambe doo ko am nooy def da ngay agressé mais mbër yi il faut ñuy lekk ku si am xale bu góor sa kër xam nga ni takkusaan ñoom ñëpp fu ñu jaar bu fekk bool dof ñoom ñëppay loolu da koy bëgg lekk mais nga bëgg lekk teewu amoo njëgu dibi 2000 francs te entraînement bi loolu la laaj teewu mënoo ko am qu'est-ce que tu vas faire donc loolu bokk na si li gën a occasionné agression yi ndax ñuy agresseur yoo si ko si gis macha allah te loolu moo ko indi donc nga fopp ko def ko métier da ngay dem liggéeyi pour nekkal plombier nekkal maçon nekkal tout ce que tu veux mais dooni làmb mooy sama métier du ma liggéey dara dem entraîner ji ñëw toog foo jëlee xaalis ba nga xam ni moom ngay bëgg a dunde. kon waa Pikine am na raison ci bi ñu bëggee taxawal stade bi ñu bañ. ñu bañ non absolument ñu bañ mais léegi sànq rek maa ngi jokkoo ak délégué de quartier bu kii Cheikh Diop imam Cheikh. Daaru Khoudoss même problème big rek ñi ngi si nekk di ci wax. donc même problème moo am fépp fu jógee làmb ji ñoom sax ñoo si gën a sonnati ndax ñoom làmb ji si seen biir domaine la nekk donc il faut que ñu xam ni déjà lu ñu promettroon làmb ji duñ doon wax ni temps bi ñu koy kaas ba ñu koy waajee def duñ doon wax ni daan fay def poste de police defuñu ko mais dama ne la même bu amoon poste de police affaire bi du côté boobu rek gis nga ñuy jógee làmb ji démb ñu doon kii ñi ba dunoo jógee fii di dox ba parcelle def vague di simol voilà
mu ngoog donc tout ce qui est sur leur passage lu nekk seen yoon dégg lu ma la wax bu dee rétroviseur oto sax ñu fokkarti lépp lu nu gis luy traîner bu doon sa kër dañu romb ni fekk nga bundi kër gi du ñu ñëw duggandoo vague lu nu fekk ci salon yi ak lépp luy traîner ñu jël jénnaat du ñu nekk mbooloo doo xam kenn mais affaire bi c'est que tey def nu dal moo tax ñu metti mais yàgg na nu metti ah yàgg na metti mais c'est que bu la jógee nii ndax dee toujours mu am mais bu la jógee mu metti bii aussi chaque jour nga dégg ku nu agressé tey ñu demoon foofu rek gis nun ni hôpital bi nee ñu démb biig après le combat bi ay deret ay ñu nu gaañ ay ñu nu dagg yooyu rek nga fa doon gis ça veut dire que hier hôpitaux yëpp am nañu problème wala yu nekk ci boor bi muy Dominique muy fële fi ci nekk am ngay problème waaw te mbër yi mënuñu moraliser seen supporters yi kooku mënuñu ci dara ñoom mënu il le maîtrise pas et encore ñenn ngi ci bëri sax il profite fii da ngay gis sax gàmm wala ñuy suul néew sax nga gis tafukat yi agresseurs yi donc agresseurs yi ñoom duñu am seen marché lamb yi mooy seen marché donc comme ñoom mënuñu jénnee les brebis galeuses de la lutte ñu ci nekk ña nga xam ne ñooy nekk ñuy raas de mënuñu leen ci jénnee mais boobu léegi nag kon nañ tëj lamb ji comme mënuñu ràññee mbër yi vrai ak ña nga xam ne duñu ci nekk di ci profito di def lenn mais mbaa lamb ji nañ ko arrêté wala ñu def états généraux de la lutte nañ defaat états généraux toogaat woo supporters yi woo nun ña nga xam ni nee na nun lu ñuy bégal nee na ñoom nun lu ñuy bégal nun ñooy toog nekk supporter wala nun ñoo nekk spectateur di seetaan seen télé yi nun luñ bëgg bëggal waaye nun nag léegi ñoom bi ñuy bëgg gaañ nanu def états généraux te invité ñu xool solution yi bu ñu ko mënul bàyyi qu'on trouve des solutions et là j'interpelle carrément le président Diomaye j'interpelle carrément le président Sonko je les interpelle ndax ñoom il faut ñu mën a jël seen responsabilité jubal jubanti lii ci la bokk jubal jubanti lii ci la bokk ndax la nga xam ne lu dëngoon la ñu def ko fi ndax stade ban koy def fii ñëpp xam nañu comment on l'a mis ici ak ce que lu ñu wax ni loolu la coûté te coûté wu ko extra tout ce qui s'est suivi après si affaire boobu donc maintenant nag bokk nañu ñu jubbanti ko soit ñu changé ko def ko salle de conférence ou bien jël ko yóbbu nag jam ñaajo fële si àll bi bu ñu demee ñu xeex te booboot je suis certain que foofu la ñu jógee di marché ba bari ñi. salaam waa cliente Munawara Vaisselle te nag Munawara Vaisselle moo leen doon présenté macha allah ay bagages yu koor yii ñu leen di wan ni nag ay defukaayu tàndarma la macha allah. yi ay plateau la nga teg ci say kaas teg ci say thermos macha allah yii nag ñu leen di wan ni yi ay thermos la am na 1 litre am na 2 litres macha allah disponible na en gros ak détail lépp lu ngeen bëgg ci bagage u koor ak ci ndabu kër bu ngeen ñëwee di ngeen ko fi fekk bu soobee yàlla ñu defal leen ko prix abordable ku mënta ñëw aussi mën nga def sa commande par WhatsApp dañuy envoyé article bi nga bëgg ñu defal la sa commande livré la ko adresse bi ñu ngi nekk station Total Yëmbal école Angela Davies képp ku fi ñëw bu soobee yàlla doo ko réccu lépp lu ngeen di soxla rek ci weeru koor da ngeen ko fi am incha allah téléphone 77 305 04 04 78 663 25 25 adresse bu baax bi fii la. asalaamaaleykum yaay ba ñu ngi leen nuyu. ñu ngi leen di fay. baa ñu fàttali tur beeg sant bi. Faa Balla Gueye. nga bokk ci ñeneen mooy Babacar moom ñu faat. mooy samay doom. tey jii naka nga yëgee ak yéen a àdduna Babacar. mu metti lool ci man ma di ko ñaanal yàlla rek yàlla na xippee fii daw si. loolu rek laa koy ñaanal. musul tàngal sama xol benn yoon. saay yi ko def nag yàlla na leen yàlla weer. loolu rek laa si doon wax ndax sama xol dafa fees mënuma wax. Babacar liñ bokk mooy lépp lañ bokk suñ xarit la suñ lépp la. waaw buñ ko doon wax fii du jeex nekk na nit ku baax koo xamante ni daayira bi jooy na ko ay numaan jooy na ko daayira bi jooy na ko ay numaan jooy na ko waaw ndax mbaaxam moo ko yóbbee loolu dëgg la vendredi ba samedi ñoo nekk ak dimanche ñoo nekk ba démb biñ dayee esaat xam nga kon buñ yeewoo ñu neñ Babacar moo gaañu Malick moo ko wax sama commune ma ne ko du dëgg ma coupé ko woo grand frère Abdou Dieng wax ma ko si laa jël sama saak dem fee ne hôpital Dalal Jàmm mu doon lu ma metti ay numaan lu metti trop. bi nga demee ko jot nga koo gis. non bu ma demee hôpital jotuma ko gis mais yàlla baax na xëy na loolu la yàlla dogal ndax démb lañ mujjee gisante.
démb yéen kàddu ngeen mujjee gis wax. maa moom dama ko ne Babacar maa ngi dem toogi fee moom mu ne lëz lay dem toogi ma ne ko waa kon yàlla baax na ma ne ko léegi foo jëm nii mu ne ma ticket bi laay changé ticket 25 000 laa soxla si la dem changé ko ma ne kon waa baax na si kanam ndekete boobu la ñuy gisante de moo doon def benn live sax pour gars yi seetaan waa bitim réew sànq lañ ma doon woo ne démb foofu si moom lañ doon seetaane affaire bi waaw ñuy wax si làmb ji nag métti na trop ñu rey sa nit promoteur yi xam nga dam toog seen kër mu nooy nepp yow nga nekk ak sa nakar loolu du yoon Aziz Ndiaye wax nañ ko làmb Cissé lañ ko suuflee dëgg la ponkal la woo nga ne ponkal yi si kaw nekk làmb dama see finance ay xaalis mais nit moo gën alal mais làmb ji lu ñu ko mën a teel a tas rek ku ne dem si woon moo gën ndax ñoon buñ paree sécurité bi dañ leen topp ba seen kër ñoon léegi nag ñeneen ñi si des ñooy taxawaa si mbedd bi gars yi di leen agressé du yoon Babacar Diagne agressé nañ ko ne mais bu doon 3 personnes du demee noonu waaw sama côté waa atelier PA yi ñu ngi may woo ne ma affaire fa la leen fekk mais ñoom ñoo mujjee sauvé Babacar sax après dem nañ ba dala jàmm dawal na tuuti arrêté waat gars yi yóbbu ko dala jàmm noppalu ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm xaar ko àjjana xaw ma sax ndaxte xam naa dañ ma bëggoon nangu alalam te moom booy nangu alalam moom bakkanam sax mën na seetes ndaxte lu mu liggéey la ñaan ko kenn billaahi bu ñaanee rek sës na amal ñëpp njëriñ billaahi tey ci ana yan témoignage ñu mën a defal ci moom sa xarit la yàgg ngeen ba pare déjà démb yéen ñaar yaa nekkoon ak yéen ci nekkoon ci moom fii loolu buñ koy wax buñ fi jógee soxna si billaahi duñ fi jógee te man instant yi mun moo wax barke alxuraan yaayam sànq bi ma duggee dafa daw la suma ne ma Abdou sa xarit dem na maa ne ko meer dem na waaye yàlla baax na dañ koy ñaanal di ñaanal soxnaam ñaanal njabootam yàlla may leen xol muñ yàlla may sama gars yi ñoom ñëpp xam nga soo bu léegi ñu ngi fi yàlla nañu yàlla may xol muñ yàlla niital ñu ne jëf-jëf ji yàlla niit leen baax waaw am na ñaar pour tànk am na góor am na jigéen environ ay ñaata at yooyu la am moom ay 30 ans 35 ans amul plus 40 ans de 34 ans boobu booy la ku nangoo ñafe yàlla na ko yàlla yërëm Babacar Diagne sonn na si daayira bi sonn na si ñëpp ñun ñi ñëpp ku si xewle da si sonn taxaw si gën la bëgg xew mi ba gàmmu Tiwaawan bi passé moom bu ñëwul day manqué da si manqué